5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatulah jant waa Kawsara Fall la mu dikkaat di leen siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di indi ay leeral ak waxtaan ci li nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye wax muy audio WhatsApp yoo xam ne dañ kaa génne ngir yàq deru Cheikh Bara Ndiaye génne ko it ngir jaxase ko askan wi ba kenn dootu ko wóolu ba kenn dootu ko doyloo loolu nag ñun ñoo war a taxaw di ko bañ ba faw ndax jamono ji fi mu toll nii képp ku jóg taxaw di xeex ngir askan wi am jàmm baa ngay taxaw di wax dëgg ba faw chaque jour ñu ngi fexee nuñ la jaxaseek askan wi wala ñu yàqe sa der loolu mënta ànd réew mu baax. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax diggante Ousmane Sonko la woon ak Adji Sarr booba Adji Sarr waxagut Ousmane Sonko moo génn wax bu Ousmane Sonko waxee ba noppi ci la Cheikh Bara Ndiaye waxee audio yi. te bi Adji Sarr génnee wax Cheikh Bara Ndiaye génn na taxaw ne Adji Sarr li mu wax dara amu ci ku ne xam ne Cheikh Bara Ndiaye dëgg dong moo ko ñor kon bu ñu jaxasee ak moom. lii nag am na ay pétrole yoo xam ne génn nañ di attaqué Cheikh Bara Ndiaye man leen di wax ne leen lii nañ ko dégloo xel te bañ kaa dégloo xol. Cheikh Bara Ndiaye amul benn yitte bu muy bu ko jaral may taxaw di yàq der Ousmane Sonko wala may taxaw di ko jëw. lii ak groupe WhatsApp la boo xam ne dañ kaa tuddee koom am xel. groupe ba Cheikh Bara Ndiaye mi loo nekku ca waa APR nga ca waa Pastef ca waa PDS ca kilifa gën a mën ci groupe ba lii nag yàq deram dong lañ bëgg a def waaye buñ ko nangu ñun Cheikh Bara Ndiaye kenn du ñuy jaxasee ak moom ndax ñoo bokk lu ñuy xeex ñun askan wi am jàmm dong mooy suñu yitte leneen taxuñoo jóg. lii nag dañ cee war a tee baax a baax te duggee gi suñu xel te bañ cee duggee ab xol moo leen ko gën di attaqué Cheikh Bara Ndiaye ñi koy attaqué ñëpp dëgg ñoru leen. képp ku gis mu gën di attaqué Cheikh Bara Ndiaye di dal si kawam nga xam ne dëgg ñoru ko képp ku xam dëgg di wax dëgg askanu ñor la réew mu ñor la yitteel la da nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye lii mu wax boo ko dégloo baax a baax dégloo ko sa xel da nga xam ne kii lii mu wax ni yàq de tax koo jóg jëw nit tax koo jóg. Cheikh Bara Ndiaye plateau bu nekk toog na fa di défendre askan wi plateau bu nekk toog na fa di défendre Ousmane Sonko kon yàq de ban njëriñ la ko amal nañ ci tee baax a baax a baax a baax te bañ ci dégloo suñu xol te dégloo ko ay xel. 5M TV Sénégal.